xam nga yàlla ku sévère la, yàlla ku sévère la, daf koy wax ni ko waxal nit ñi ni leen du yow rek laa am comme yonent. wax na ko ko ni ko waxal nit ñi ni leen du yow rek laa am comme yonent. boo leen ko waxul dinañ la sosal, parce que ñi fi jar ñëpp nit ñi sosal na leen. waaw ni ko nit sos rek la man, amul kenn ku fi jar te nit ñi sosaluñ la. yow nag dindil sa responsabilité, bu ko defee buñ la sosalee bu ma leen dee punir du ma la ci boole. waaye boo dindiwul sa responsabilité ba ñu sosal la, bu ma leen dee punir boole la ci. kooku loolu rek la. te ñun ñu ngi toog fii naan huwa alhabibu alladi turja shafaatuhu. turja shafaatuhu c'est vrai, mais moom itam na def liñ ko wax. na def liñ ko wax moo gën. loolu lañ ko toppe mu sonn. dëgg la jox nañ ko wàllam, jox nañ ko li ngeen di tuddee quota entre guillemets, pour ñu mu mën a yóbbu ci kër yàlla mu yóbbu leen ci. waaw wante li yàlla giñ wax ni jahannam dana fees. yàlla moo giñ ni jahannama dana fees. la am la anna jahannam min al jinnati wan nasi ajmain. loolu mooy li nekk. loolu yonent bi mënu ko supporter, parce que jahannam ni mu rëye ak ni mu xóote, borom bi ni dana ko feesal ak i nit, ak li nit gën a ragal te mooy njuuma yëg nit ñiy dëkkaale ci jahannam. te njuuma boo ko gisee fii jommi foofa yàgg ñoomay bokkaañ. waaw seetal loolu, yàgg ñoomay bokkaañ bi. ñu di leen toggal laaxu xom-xom illa min dariyaan xom-xom la. ñu di leen toggal laaxu caaxaanu xom-xom. foofu café amu fa, waaye goudron am na fa, ñu jox la goudron nga naan. kooku loolu rekk la. te giñ na ko nee na dina fees del, te kenn xamul yaatuwaay bi, te kenn xamul xóotaay bi. waaw bu ko feesalee kon duy desati. ak yonent yi lan la ñu am, seen quota yi tuuti la, parce que kër yàlla du ko jot rek dem fa. ndax fa la culture di mate. culture bi fii alif ba rek la, alphabet. waaw alif ba rek la culture bi fii, ak lu ci mën a feeñ alif ba la, alphabet. kon nag ku demul mottali ci sa culture foofa, adduna tukki. kooku loolu rekk la. mu mel na kon nag kooku du caaxaan. yàlla bu waatee wax ni dinaa feesal safara, te safara yaatuwaay ba ëpp na, xóotaay ba ëpp na. kon ñan ñooy dem kër yàlla pour mottali ji seen culture foofu? parce que nit ñi dañu defe ni dangay dem foofu pour noos. danga fay dem pour mët. demuloo fa pour noos, danga fay dem pour mëtadi gi ci kaw suuf foofu lay deñe. bi yàlla waxee collaborateur bi ni leen nit lay recevoir fii, ñu ne ko mukk, parce que gis nga ni ñu polluer suuf si, kon bu ñu ñëwee fii dañ koy polluer. mu xam ni xamuñu xereñam. waaw nit dana dem kër yàlla te du ko polluer, du ko mën. lu tax? parce que dara du génn ci moom. lu mu lekk dafa soppeeku beneen dund bu ko dundal, waaye du ko génneeti. bu naanee daf ko soppali beneen dund, wante du ko génneeti. seetal loolu. kon nag mënuñu polluer foofu, parce que li nga lekk doo ko génne, li nga naan doo ko génne, dafa soppeeku nekk dund bu la kenn mënul nettali. parce que nit ñi bu ñu sangoo ci Kawsar ba noppi jeex na. bu ñu xasee dugg ci kër yàlla kenn dootul am fitna. waaw du ci lekk, du ci naan. wax na ko ci alquran, parce que tudd na raxiq. ndax bi ñu weddee ni nit du dem ca kër yàlla te du daf koy polluer, mu won leen lu ko weddi.
mooy dafa jël benn fleur dindi ca lu ñuy tuddee raxiq mi ngi ci alquran te alquran lu mu wax dëgg la mu dindi ci lu ñuy tuddee raxiq bind yemb lekk raxiq ba jonkan ko te ku jonkan ñu ni sànni leen dafa salte mais yemb moom bu jonkanee ñëpp xëccoo ko pour ndékkee ko seetal loolu pour woon la ni wax na ko nee na raxiq moo tax du ngeen génne ñam yi ngeen lekk ci sama kër seetal loolu nee na seen lépp raxiq la cay def seen mayonnaise ak seen confiture ak seen vin rouge ak yépp raxiq laa ciy def moo tax dootul génn waaw moo tax dootul génn wax na ni bouchon ya ñuy saañe butéel ya sax ku ci sànni woon benn bouchon ci àdduna kenn dootul xuloog moroom waaw ku gis sa morom rek danga koy fóon pour wax la ni këram neex na waaye dem ca yombul waaw te it am na yeneen yoo xam ni sax moo tax mag ñi di ko bëgg mooy culture ba ndax sëñ Babacar daan na wax ni culture asamaan ëppee na doole culture suuf ni wurusu jamaa ëppee doole xandeer te fii lu ne gis nañ ko ci culture waaye culture bi fitna rek la culture kaw suuf fitna rek la te alif ba rek la passé wu ko waaye dafay ànd ak wut loo añee dafay ànd ak wut loo reere dafay ànd ak wut loo naan dafay ànd ak wut loo sangoo dafa ànd ak xuloo dafa ànd ak xeex dafa ànd ak bañante yooyu yëpp a ngi ci biir wante kër yàlla yooyu yëpp amu fa moo tax nga xam ne ña fay dem du ñu bare ña fay dem du ñu bare mais jahannam ña fay dem daañu bare parce que daanaka ñëpp soo watuwul ba tax na nu bàyyi ci xel rek yonent bi jàmbaar la parce que léeg-léeg mu wax Jibril ni ko naka ci pexe mu ni ko man kay je suis coincé waaw ni ko ba mu waxee fa lillahi alhujjatul baligha la summi sama chapeau waaw waaye yow nag am na lu mu wax ci yow nee na am nga rafa ci njaboot yi am nga raxma ci njaboot yi kon nag del sukkandiku ci rafa di sukkandiku ci raxma tey leewaayu rek waaw bañ a bàyyi ila yawmil liqa ni ko te say njaboot a ngi ñëw moo di awliyaaw yi ak aqtaab yi ñoom itam suñu ñëwee comme ci yow la ñuy tëbboo nga wax leen ñu leewaayu rek waaw bu ko defee du ñàkk nag buur bi di bàyyi tuuti tuuti waaye waat na ba noppi wa lidalika xalaqahum ja tuutiwul waaw wa tamat kalimatu rabbik la am la anna jahannam min al jinnati wan nasi ajmain yal na nu ci yàlla musal su ko defee nit nga wax ko mooy kan baax na moo tax Jibril di ko wax ni ko li nga ci man mënuma ko waaw ndax raufur rahim nga lil muminin loolu moo tax te itam gis nga bu ñaareel bi mi ngi lay jéem a ndeysaan woyofalal yëf yi ndax di justifier position mais kenn moo jaral yàlla muy justifier position ku dul yonent bi wa laqad dara'na li jahannam kathiran min al jinni wal ins xam nga loolu yonent bi dafay tiit moo tax mu ne ko lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha nit lañu ñoo xam ni seen xol déggul dund seen bët gisul xaqiqa seen nopp ajuwul ci asamaan lee tax ma di leen yóbbu jahannam waaw waaye taxul mu bàyyi waaw di leewaayu rek ba njabootam yi ñëw gannaawam ñoom it di leewaayu rek waaw aqtaab yeeg awliyaa yeeg asxaabul waqt ñëpp di leewaayu rek waaw
ndax yàlla di woyofal parce que nit ñi dañu mën tooñ te léeg-léeg ñu àgg ci gàjj yàlla dañ koy gàjj piir waaw dañ koy gàjj xam nga loolu nag du jur jàmm